moo rek sama bët gaa yaa ngi fi ku si mel ni bombal mu ngi wër si média yi di wax soxla naa ko bombal mel na. bombal mel bu jee daan bébélis ak Papa Cissé bu jaxaay bu bis ñëw baax na dégg nga li wax de. moo la demee nag ñooñu est-ce que di si ñun. non di mu ñëw di samay bët lu tax nga wax loolu. barke Serigne Bamba Mbacke mu ñëw di samay bët te kon xale bu ndaw laa lu ma dugal sama yaram attan na ko noonu la demee. mais yaa ngi ñàkk di dara xewu. non nekk si erreur rek doon xale bu ndaw mat naa laa jógee nii yow ñàkk de xale bu ndaw laa nga déglu ma la wax naa laa jógee yow toog nii ak Serigne Bamba Mbacke. salaamaaleykum. loolu di leen si yéen a suñu suñu ñaari waajur ñu ngi fii seet si benn baraak Xel mu Sell TV moo fi ñëw seet si ki nga xamante ni mooy ndaanaan bi di Thiatou Berzo fekk na fi ki nga xamante ni muy magam di monument lim liggéey ci benn baraak te boo nee monument sa xel ci Malaw Seras Mamar Tall ci ak keppaaram la xale bi yaroo kon boog ñu ngi seet ci ki nga xam ne mooy Thiatou Berzo ndam lu rëyam la amoon arène nationale Thiatou Berzo ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di la ziar di laaj sa jàmm ak sa jàmm yaram. bisimilah yàlla jërëjëf borom Touba ginnaaw ma sant yàlla julli seen bi sant samay ñaari waajur di sant nag di sant nag borom place bi kale quoi sama gaay yi nii ak suñu papa quoi Monument Diop di nuyu ñëpp ñu war waa Yëmbal ak ñu war waa Berbera bu baax a baax noonu la demee. di la wax Thiatou Berzo yow mbapat nga jaar nga si mbapat kan nga daan si mbapat. waaw ma si daan bëri na. mën naa ne sax jamonoy xare la woon quoi samay mbapat man mooy loolu ndax benn muñu laaj dégg ma bii passé waaw moo tax looloo ma siise loo rek moo kon naa bàyyi mbapat dugg si arène bi mooy loolu. lan moo la dugal si arène bi. non gis samay mag rek. muy fan. ku si mel ni Bouba ay Diop de ay rawatina suñu papa quoi Monument Diop doon référence ñun quoi comme que tey benn baraak ak Yëmbal kenn xamul ne si làmb tey def ba am ay espoir yi fi nekk si mel ni Diop de ay Bouba gi Sa Thiès kon ñun xale yi nañ ci dugg quoi pour wane si bopp mel ni ñoom ñu doon seen royukaay. loolu la demee nag. jëmm ji est-ce que xam nga ko. bu baax a baax. su nga xam ngeen jëmm ji yéen. baax a baax kii suñu papa suñu lépp la. barke Serigne Fall. xam nga gars yi dañ koy wax noonu ci lamiñ mais jëmm ji est-ce que benn pare dëgg xam ak Yëmbal xam na lii monument. man sama jëmmi bopp man xam naa ko baax bu ko ñeneen xamul man xam naa ko baax a baax te xam naa ko mu door si ma. barke alxuraan. fan la toll si yow. non fu sori. amaana fii daa am sama lamb. barke alxuraan karim borom kër la bu ko neexoon danaan booy mun naa bàyyi ba 5 heures wala bu 18 heures dem jàppale mais def ko 4 heures dem di teg fasam ngir ñun tey ndam lañ ko mënoon fay te ndam lañ ko fay danañ koy ñaanal moom suñu njëriñ rek lay xool dégg nga loolu la demee nag. mais arène nationale fi nga jëm nii si arène nationale kan nga daan si arène nationale. daan naa fii sa Maguette Seck suñu premier combat deuxième combat xam nga rek ma ñëw xelu xale ñàkk si. bi paase nag man comme que dama doon kii xelu xale ba daanu bi ñëw ba ma gën a wane sama bopp waaw bi paase nag mooy loolu dina jël ma daan. ci lu rëy ba. di lu rëy laa tey invité fan nga jëm ak foo teg sa bët. foo teg sa bët gaa yaa ngi fi ku si mel ni bombal mu ngi wër si média yi di wax soxla naa ko. bombal mel na. bombal mel bu jee daan bébélis ak Papa Cissé bu jaxaay. bu bis ñëw baax na. dégg nga li wax de. moo la demee nag. ñooñu est-ce que di si ñun. non mu ñëw di samay bët. lu tax nga wax loolu. barke Serigne Bamba Mbacke mu ñëw di samay bët. te kon xale bu ndaw laa. lu ma dugal sama yaram attan na ko. noonu la demee. mais yaa ngi ñàkk di dara xewu. non nekk si erreur rek doon xale bu ndaw mat naa laa jógee nii yow ñàkk de xale bu ndaw laa nga déglu ma la wax. naa laa jógee yow toog nii ak Serigne Bamba Mbacke ba léegi feraguma. feragoo non. si namb laa toll dafay namb ba léegi. boo nee monument sa xel dem ci Malaw Seras sa xel dem si ki nga xamante mooy ndaanaan bi mooy sunu mag Mamar Tall ak ñoom Bouba 1 Bouba 2 xoolal champion yooyu. léegi mën naa ne sax mën naa ko bañ a jàppee papa jàppee ko maam quoi mën naa ne ay yët Diop de yët Bouba
yéen bu waa Malika ñun ñooy suñuy papa kii suñu maam la quoi ndax ñoom si kii lay jëlee référence. dëgg la ñu dem si ñoom lay jëlee référence tamit teewul tam ñu ngi jëlee si kii référence quoi. loolu yàlla dogal quoi. ma ko ne dégg nga li mu wax de. tey laa ko baax a baax. waaw loo si jàngatee loolu. loo si wax. te ñun ay xale lañ ay ndaw lañ sportif kasa lañ ko ndax làmb mooy suñu métier. ñoom liñ tegoo làmb rek ñun nangu nañ ko quoi ndax ñoom ñooy suñu kilifa ñu si jàng métier rek lañ tool mën naa la làmb métier la quoi ñu si jàng nii rek. bu ñu demee ba mel ni ñoom Balla Gaye ñun moo la rek mën nañ la yiy ber suñu daara. bu ñu demee ba mel ni ñoom Balla Gaye ñun mooy mën nañ la yiy ber suñu daara. amaana ñun làmb xale lañ ñuy dugg si objet yi mooy suñu métier. mais gis nga heure bi gars yi di wax heure bi ah. heure bi nga def baax na. heure bi nga def baax na. mais heure bu la yéen a ngi koy waajal yéen a ngi koy fonk tamit. waaw di fonk tamit heure respect kii. waaw loolu la demee ñoo ngi respecté lépp. tey ban heure lañ leen dem la arène nationale 3 heures. waaw mais léegi 1 heure fu mu jëriñ tax suñu ngeen mu dem. noonu la demee loolu xawtu métti ci mbër mu ndaw bi ci premier combat bi. déggoon ñun ay xale lañ xale lañ ndaw lañ. heure bi arbitre sifflé dañ koy bëre. barki alxuraan ba ci heure demi mu gën a tàng. heure bu arbitre sifflé sax dañ koy bëre waxuma laa nag 4 heures jëm kaw loolu météo suñu loolu la demee rek. mais tey heure bi foo jëm. foo ma jëm maa ngi nii rek. waaw man gars yi ngi wax wala waxuñu. waaw ñu ngi mën a wax mois de mai bii mais ba léegi nag déggaatuma leen. kan la wax. kii bombal moomu. Bombar moom kooku est-ce que diisul. non ñu ngi di samay bët barki alxuraan ma nee naa la man làmb yaa xamagul ma ñu maa xam ne faa ma defar yeneen 3 combats. dañ may doon ràññee quoi bàyyi ma xel bu baax a baax. waaw ñooñu suñuy grand yu baax lañ rek. barki alxuraan heure bu ñu amee combat day yëgali seen téléphone xam nga jël seen crédit duñ woo duñ conseillé. des fois bu ñu xatul nag heure bii ngeen mën nañoo sama gaale. waaw wala gaale mbër yëpp. waaw gunge ñu bay saat toog seetaan ñu bari seen tigé man ñoom amaana suñuy grand lañ quoi ndax ñun taalibe lañ ñu woon. taalibe lañ ñu woon xam ñoo si gën a xew su buñ neexoon mën na leen bàyyi ñu wan leen taalibe te ñoom ñooy suñuy mbër yi mag quoi ñoom ñoo ñu woon taalibe. dama koy gis naa saa yu jógee damay gis ay ñoom Pape Guy gi ay ñoom gars ay ñoom Ada Fass ay ñoom Sakess gars yi dañuy ñëw di xataraawe bi daal yaakaar naa daal làmb la guddi ñu toll nii ñëw na yëmbal ñëw na benn barak monument daal indi na ko fi. noonu la demee làmb mun na ko wax te doo si boole yëmbal jamam. mais yéen a xew de. ñoo xew loolay problème bi rek. su si kan moo ko yor. non xoolal rek suñu papa. fan la ko jëlee. mu ko jëlee kay xam naa loolu kon la ciy def moom. Mor kooku si temps yi école bi moom. pop moo Alaaji Jiré. non loolu lan la. non Mor moom suñu papa la suñu waaju baax la. waaw ku ci maa ngi koy sant di ko gërëm ku ci mel ni Saalum. waaw suñu kës ñoom ñu ay ñoom booñaa xam nga ci sant tëbbe filu ba ci booy gën a ndaw man mi sax man sama jëm ci xeebul ma ba gën a ndaw igri ba mën naa wax loolu noonu quoi. Mor kooku su ku baax la. waaw ku baax la suñu papa la moom. cey borom daaru. daf ñoo yéene rek. ak jëwriñ. noonu la demee borom daaru gaan sama lonko bi. Mor jëwriñ quoi. mais sungu si doo wax Mor ñu mu jox ci xel mu Sel TV. non sungu léegi non sungu yéen a wut jóob ak yéen de. monument mu ci monument de. mais monument daa mel ni du koy la jox la yor rek du koy ceddo la de lambu ceddo dëgg mooy dama war a de. non day lambu jamono ji moom day lambu. di yitool lii moom. barke Serigne comme defal émission baaxul. non mu noonu la demee rek. barke Serigne Baba Mbacké. temps yi lan la. non mu ngi nii gerte. ban école la génnee. mu ngi jóge Faalaay Bale. Faalaay Bale la jóge rek. waaw ndax man toog naa si maa ngi moom ñu ànd si war a jeeñam bi ma toog mu jeeg yaay benn waaye na ma jóbbu Faalaay moo bundeel bopp bi. loolu demee. mu ne ma kii moo ma xam. Serigne Bamba jóbbu Faalaay. moo tax ma ne gone ji xëy na grand bi xamul ko indi mais ñi ko bëgg ak ay waa partenaires ñi koy jooy ak waa ak Géejawaay ak waa jàmm gën. moo waral nag tey ñu fonk ko def ko suñu moomeel quoi def ko suñu alal teg ko suñu wet. noonu la demee barke alxuraan. xam naa ñi ko dig ay terrain bari na de. trop ñi ko dig ay jéeña ci jàkkeer. moo tax sensé 4-4 yi. bari na de avant sama waajur moo tax mu dugg si làmb moom laa bëgg a teral barke sëñ Fallou Mbacké jënoo ay 4-4 di ko doon ay laa la wax ay laa la wax ay 4-4. yaa ngi ko waxee fii si place Kelle laa ko waxee barki alxuraanu karim place Kelle nga ko waxee de. fa laa ko waxee te incha allah loolu laa yem. bi nga li wax de. mooy loolu. te gars yi leen mbër dafa gaaw a wóor de. non man melu ma noonu. mbër gaaw waaye que di kër yaa di kàr alxuraanu karim. diwaat mooy loolu diwaat sama rakk di nga ñaanal ndam Arafas. waay amiin waay. doo yëbal maa nga ñaanal ndam lu rëy. noo jàll yaayam. noo jàll suñu yaay la. ndeysaan dañuy am combat sax moom mooy loolu mi yónnee loo xamante ni sax suñu poche bi ñu neex dañuy génn def ko si. kooku moom nag moom meew. waaw maaleykum ñu ngi leen nuyu Makodou Ndiaye borom Xel mu Sel TV di leen siyaar leen jox seen wàccuwaay bu baax di siyaar waa benn baraak di siyaar borom place bi ngeen di fekk ni nga xam ne mooy kale suñu rak di gërëm waa benn baraak ñu ngeen fi nga xam ne mooy sama siège ku na xam ne monument benn baraak pharmacie moo nekkoon siège kër gi di classé ay at bee bi jugaade si ginnaaw si ruq bi laa dëkkaat daanaka sama carrière lamb li ci ëpp doon lépp fi laa ko defee fii kon tey bu ngeen ñëwee ñu ngeen fi nga xam ne mooy sama siège
nekkoon fekk ñoom merci samay maam yu baax yàlla guddal seen fan yar ma yar bu yàgg ma nekkoon samay rakk ak samay derbaat samay lépp kon ñoo ngeen dëkk boo xam ne dëkku làmb la dëkk boo xam ne Malo Seras dafay liggéey làmb Mamar Tall liggéey ko ñoom Alaaji Kantooli bëri na ay xale yoo xam ne ñoo fi doon lekk ay làmb ba ñëpp dem tey ñii nekk sa tey ñii tekki jabar ñii dem Europe tey ñi ñëw fi nga xam ne mooy benn barak Malo Seras ak Mamar Tall jël léegi teg ko sama loxo may ma dem ba sama carrière jeex ma ànd sama rakk di leen gunge kon ñoo ngeen fi nga xam ne mooy siège monument tey waaw ki nga xamante ni Thiatou Benzo kii yaa ko yor. Thiatou Benzo sax juróom ko wax moom daanaan la doomu ñay kenn du ko ñaaree guddi fan lañ koy ñaanal xale la te am na jëm am na talent mën na bëre comme ni la ko waxee xëy sax daa jàpp à chiffre mais ma pati nekk fii yéegi yëpp tañ na ko ay morom kenn benn defet la ñu wax mu siisu mën a damay def arène ñu wax ma ne li nekk ci man dama ko bëgg a wane kon moo tax moom instant bi waa benn barak ñoom ñu ngi koy doon di ko pousse ne ma li ñu indi ci biir monument ñu jënd ko promoteur rek la ñuy woo ñoom ñu génn ñoo jàppale ko ndax magam moo ko ngeen muy bu waa Balde nekk ci ginnaaw moom ñoom Sakees ñoom Diop de ñoom Cheikh Frontière ñoom Modou Kolobane borom combat bu rëy barki dee moo ñaay kon tey Thiatou Benzo xale yi ñoom ñëpp la koy taxaw pour jàppale ko kon nag ñu ngi ci woo ñoom Bamba Milano promoteur yi ñoom Fallou Ndiaye ñëpp nañ ñoo taxaw ci digganteem ak Bombal ku ko teg gis combat bu neex te combat njëriñam la nee na mu ne ma barki dee moo ñaay gis naa yoo xam ne mooy Bombal li mu xeex ak Bébé Liss dafa ba metti te waa wet gi ku leen sonal maa leen fajal seen gàcce mu ne ma li ñu def Bébé Liss maa ko war a faj waaw kon nag Bombal na jël combat bi. mais combat boobu est-ce que diisul. non kii xale la waxoon naa ci biir émission ne kii papam ak Saloum ñoo la ànd. doomi Grand Dakar la. yàlla def mu ma juddoo Grand Dakar ñëw kii ñu am fii kër seen kër gu mag ba mu ñibbi fii ñëw fii kii newoon naa la ba muy doog a ñëw stade chaque jour maa la koy répété kii su bëree mbër bu bëree mbër la ndax yaayam sant fee jaay stade bi kenn gënu ko jamono ñoom pa boobu dem si yàlla soosu loolu jaay sandis stade bi loolu yàgg na pa Tafa booy bambara bi jamono yooyu loolu jaay sandis ba mu ñëw arène laajal ñoom mbay di ñoo bàyyi ma wax ne woon naa ko bu la neex sa tuddal ta bébé sandis ak am dara mais booy ñoo ko bëgg na ko defal Thiatou Benzo ndax man yow do sa yaay si arène bi lay yëngu guddee bi suba ngoon kon boo dee ba loqee ko tey gisoo moom bii bëri sandis du dee stade lépp rek koy maye martel sulaay yaa ma ko fa liggéey de bu ñu séenee arène nationale ñun ñuy bëri ak ku mu mënta jamono Iba Mar laa xaw ma la arène nationale kum ci seetu ñun daanaka boo jóg kaayeen am leen sandis ngi nii am leen sandis lekk leen ba suur dem leen ngeen bëri ngeen daan suñu bëri ak lu mën a xëy day génnaat joxal ñay boisson jox ñay café Touba ñu naan ba pare doog yaa seera dañuy bisuwaat kon tey kooku tey bu dee ba am doom ji bëri ñun en tant que man monument dañ ci xar suñu tànk tubay pour gunge ko mu nekk champion te incha allah day nekk champion ndax xale la te am na yar am na talent te loo ko wax doo di teg baat man war ak moom a gën a neex si moom waaw te yaa ngi koy wax chaque jour dama toog si weeru koor gi may communiqué ma ne booy kan moo may def suukaru koor si mbëri da ngay am ndam moo njëkk ne fekk ma toog yëkk xaas ba teraanga jox ma man waa dèjà mu yëkk teraanga jox ma pour am na ñoo xamante ni ñu ngi fi nekk ay champion te maa ne champion mosu ñoo def li seen xel day fat waaye yow da ngaa jàngal xale nga waaye teew da nga am xel kon tey gestion yooyu la ñuy téye doomu aadama mu nekk xale man daal ko sax day yu bëri su ma koy sax moom lu ma ko tegal combat bi passé dama koy tegal di ko saako lu ne mais du wax rek lu waxee ma ne ko booy c'est que man mii xam ne maay paa maa gëm ne da ngay am ndam asaba gi mi xale ba ndaw day jékki-jékki xataraan monument mën wax ba damay ndam ma ne ko loolu waa benn baraag di xaar si yéen kon moom champion nañ ko jàppale suñ ko jàppalee rek moom day dem te incha allah mi ngi ci yoonam. incha allah monument yow da ngaa sonn ci xale yi benn baraag yi. waaw mais noonu la. ay ñoom Modou Kolobane xoolal xale yu ku ne si jël bu génne sa yéen nga def ko champion. ndeysaan loolu lan la yàgg sa diggante xale yi lan la. mais noonu la kuy ñaan sax ñoom sax dee ñaaw ndax man nag samay mag ñoo fi nekkoon ñu gunge ma tey ma dem ba fi nga xam ne fii laa mën a yem samay rakk màgg xool si ñun jàng ne dañoo bëgg a nekk bëre il faut que tey ñu sonn si te man chaque jour Omar borom daaru mi daf may wax benn wax na ma jóob bul yaakaar fay nit ku xëy na xale même bul la fay yàlla di la fay li ngay liggéey si yëmbal benn barak caaray ñëpp xam nañ ko chaque jour ay bëgg ñëpp am ci millions yi ndax koo gis da ngay fekk ku tëdd sax nga ne ko jógal la ngay dem nekk ci mbër te loolu yombul ci mbër te kon tey su may woote mu ne man engagement boobu laay doxee yëmbal Kër Massar caaray fi ku fi am combat damay dem même bu ma ñëwul sax sama téléphone day ànd ak yow ba kër stade defeel lii waxeel nii ndax ala kulaa bis la ñëw moo xam Thiatou Benzo la moo xam bu waa Balde la moo xam Diop de la moo xam Sakees la kenn dina fa teral ndax tey jii nii ñun loolu ñu suul na jëmbat ko noonu ala kulaa dina meñ te bu meññee dina am kuñ teral te ñun loolu lañ si saako te incha allah ñoom ñëpp dañ nekk champion. waaw autorité bi dama tàggoo rek xanaa di sant yàlla rek di gërëm borom place di gërëm sama rakk yi nekk benn baraag yëpp nañ gën a jàpp te xam ne sport moom nii la rek ñoom ñoo ngi bëri fi nekk ñun ñëpp nañu àndandoo di xàccandoo di dóorandoo réeraaw mu ñàkk waxtaanam xam nga ñu gën a sensible te nekkaat benn chaque jour lii defar ñu moo gën luy yàq ñun ñëpp nañu ànd bokk ndey bokk bàyyi na fii ba essence yëmbal ba croisement koo fi gis day jaar turu moroomam koo fi nuyu mu nii kon ñun ñëpp lépp benn la yëmbal yaa tout nañu àndandoo di xàccandoo di dóorandoo monument mi ngi ci sàkku fair play googu ñëpp heure bu ñu amee combat na ñëpp dem ci yar ak tegg rek discipline bu kenn këf alali jàmbur bu kenn jël alali kenn nañ sensible ndaw ñi ñun loolu moo tax a jóg ñun bëri nañ bésul ay jeex mosu ñoo tooñ kenn te duñu sa lor kenn kon yéen ñu ngalawaay yéen xale yi nga xam ne yéen topp mbëri tamit ngir yàlla war a suuli nit ki am na loo xam ne bu la koy def bu la seen si gaal xaj bu la fekk nga siy lekk na xale yi gën a góorgóorluwaat
ndax fii tey ku dëkk yëmbal tey nit di bëri ji nga def benn violation sa waa kër nga ko def rek boo ko defu tam yaay sa yaa nga war wala yaay kii nga ko def kon xale nañu wàcce alir bi ñu daw te xam ñun ñëpp ñoo far ndax lii tey teraanga ci ne moom mi taar benn mën na dem ba yóbbu ay xaatam ak ay Europe ak lu ne mën na dem ba may la ay terrain ndax làmb ñam Balla Gaye ñëpp fii lañ njëkke woon kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp autorité yi nag du ma taay di ko wax nañ wàcc terrain bi jàppal xale yi ndax xale yi kenn mënut a dem sans ñoom ndax ñoom ñooy doon lu ne ëllëg te kon monsieur le maire fi nekk Babacar Ndaw na wàcc terrain bi jàppale mbër yi li ñuy jox joueur yi newataan nañ ciy jox mbër yi ndax mbër yi si dëkk bi lañ dëkk mbaam gàtt naa si jur bokk chaque année ma wax ko alaaj Soumaré sunu honorable député ñun nga àndoon mbër yi ñoo takkoon fanweeri fas ak ñett ànd ak yow na di nga doon monsieur le maire di nga doon député ba yàlla doon ba nga nekk député fi yëmbal nekk ensemble damaa bëgg nga wàññeeku waat di jàppal xale yi ndax say jarbaat la say rak lañ te ñun yaa ñu teel te yow boo nekkee ensemble suñu xel day dal ñu ci woo borom magasin yi nekk ci kaw télé bépp ñoom Mbaye Ngooñ ñoom Abdou Sima ñoom Fatou Kiné Diop ñoom Amadou Kane borom bikit yi fi nekk yëpp daa Mansour Sola nga xam ne mooy wat mbër yëpp Ra Sola ñu ngi ko ciy woo mu ciy jàpp ba wati kii Abou Thiam Teur ñu ngi koy woo tey ñu jàppale xale yi ndax ñun ñëpp ñoom la fi yàlla teg seen kanam ay ñoom Oumy Diagne cosmétique bii nday mi nga xam ne mooy jaay café su si dafay jógee entraînement mu joxe cafetière mais na ko joxal champion yi kon tey ñu ngi ko ci woo bu baax nday café waaw nga xam ne café gi dafa yàgg démb la merci ni la woon barkeer ka am solo que ñu ngi naan ñëpp yàlla defal jàmm ñëpp si réew mi ci barke Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di kontaan nag si Xel mi Sell TV sa kaw sa kanam na ñëpp ne abonné ci Xel mi Sell TV ndax télé bi mooy suñu télé moo fekk fu dara nekkul fu dara amul mu def fa dara ba mu doon dara tey ji bu ñu demee bay xaabee ay Thiatou Benzo ay Modou Colobane ay Bouabal ay Diop de Xel mi Sell TV dañuy liggéey bu am solo kon télé bi dañuy ñaan yàlla ba mu nekk télé bu mag a mag a mag yi barke Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yàlla mën na ko yàlla def kontaan si yéen. siyaare bi nag suñu góor gi borom bon kaare bi. waaw dimanche dama doon def waaye Nogay Diallo maa ku ne xam ne Nogay Diallo ndeysaan maa ngi waroon dem ba Tuwaawan mais Nogay Diallo moo mën a Arafas bu mu métti yaa koy yóbbu Arafas sama rakk jooju maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam ni séduit ak Poutine bu yëmbal maa ngi koy ñaanal combat bi yàlla may ko ci ndam ni séduit ci barke Muhammad Rasulullah sallam mais képp koo xam ne yàlla teg si yoonu jàmm ba nga dem siyaare ji si góor gi ci barke Muhammad Rasulullah sallam di fa sàkkuwaat ñaan baax a baax a baax ñaanal lépp askan Sénégal jàmm si kaw rek. Thiatou Benzo dégg nga ni mu ni ma wax Diop si tàggatoo loo si wax. ginnaaw loolu damay ñaanal sama benn doom nday quoi Iba de muy dëkk ba Louga fee quoi ban Diop Louga foofu dina ñaanal ndam day bëre biñ tëbëy bam 4 jours quoi biñ tëbëy si bam juróom fan day bëre dina ñaanal ndam bi seedu géej di yor waa ban yëpp géej jàppale seen doom mooy loolu yàlla may ko ndam bu soobee yàlla noonu la demee. dégg nga li ñu wax nee na sambi nee na sa yaay daan jaay sandis sa papa ak Saalum la woon kon war nga mën a nekk champion war nga mën a dégg daal yi. waaw dëgg la moo tey mu waleer fay quoi mu sama yaay dafa sonn dafa natt ba sonn si làmb barke Seydina Muhammad war ma ne chaque samedi dimanche mu war a bëri war ma di daam ndax amaana sama journée yaay laa koy xañ instant yi pour dem bëri ji barke alxuraanu karim sama yaay dafa sonn si ngir njaboot chaque jour dafa may yee 5 heures du matin ma yoon ko paaram dama xëy jaay esaat jamonoy démb jëf fële Grand Dakar la ma doon boot barke alxuraan jour daa temps yoo xam naa ne moom xamatuma mbër yooyu ñoom ñëpp bàyyi la ma doon boot du ma dugal biir esaat comme xamoon naa ne moom maa ngi mbër laa dem par force barke Sëñ Fall moo tax samedi dimanche moo war a bëri war ma di daam monsieur war a takk bakam ne barke alxuraanu karim ñu dimbali sa yaay beeg papa ji rek mooy loolu. yàlla na ko yàlla def indi ba yóbbu leen mag sa tabaxal leen kës ni Balla Gaye def ak Modou Lo. amiin incha allah da loolay am sax bu suñu borom. waaw ñu ngi si tàgg yooyu. looy ñaanal Kele. waaw Kele suñu waaju baax la di nga ñaanal rek balaa di doon place bi gën a oublier yaa mu gën a xam di nga ñaanal moo xam si place bi yàlla suñu borom defal si barke Seydina Muhammad. place mooy léegi en face pharmacie de Bakhoua. numéro téléphone am bi. waaw noonu la demee place mooy nekk en face pharmacie de Bakhoua nga ñëw ba benn bara rek. waaw foo laajee place Kele doo réer ndax numéro téléphone moo doon 76 272 34 67 di nga waxal 76 272 34 67 waaw ku bëgg lu baax rek iPhone boo xalaat niveau 16 ba yoo xam ne sax génnagul boo ñëwee si mën nga ko ci am noonu la demee nag. ki may xale kër daam laay bi. kon téléphone baax la may donc ma daanee lu si guddi fop borom daaru téléphone baax la may. kon nag yàlla ko yàlla defal ceeb. allahumma bi noonu la demee nag. si barke ziar bi ci barke góoram gi. waaw noonu la demee si barke ku tedd kee Serigne Babacar Si waaw encore une fois di sandaat nag sama boy bu baax a baax maa leen sandaat sama làmb ji nag waaw mag Abdallah Gaye ak Mama ñoo doon ànd ci lépp di yeewu fajar moo loolu di dem entraînement ji barke Sëñ Fall di sandaat nag xarañ bu waa Diop Sop maa ngi koy sant mooy Thierno xam nga Karim bu waa Rochelle bu waa gaa yëpp maa ngi leen nuyuwaat baax nuyuwaat sama boy yëpp ku si mel sama grand yu taala ñoonu yaxu gaa yëpp mooy loolu waaw bi sama jigéen Xadi Njaay ak ñoom bongo mbay foro garab mooy saraxule taga sola ñoom ñëpp maa ngi leen di bégee
mooy loolu. naa sola grand mbay. waaw mooy loolu ñëpp samay grand yi baax la. Xel mu Sell TV la ci wax Xel mu Sell TV. Xel mu Sell TV mooy loolu. suñu seen bu baax la. xale bu baax la. loo koy ñaanal télé bi. waaw dama koy ñaanal rek. waaw balaa déwén incha allah fii déggee Sen TV ak TFM yàlla ko fa dégg si barke Seydina Mohamed. amiin waay. noonu la demee nag gars di santaan nag sama booy yëpp ku si mel ni ngeen addu wisal gars ak waa Café ga Bas ku si mel ni Fallou Varri waaw suñu grand jour mooy loolu mooy agent maa ngi leen yàlla nga def final yàlla jël ko bis barke Seydina Mohamed. amiin waay. di santaan ñëpp ngeen mataar ak gars yëpp mooy loolu gars ñu ànd fi lépp. noonu la demee nag di santaan waa douze boy bu baax booy rawatina booy ku lim da ngay jub di sant jéegu douze boy ñoom ñëpp nag heure moom may commandé ciy sonn dëgg la noonu la demee nag gars ñëpp sant naa leen kon boog dégg nga ko ngi seet si Xel mu Sell TV moo ñëwoon bii si Thiatou Bergeau ak monument ak ki nga xamante mooy sa waay kon boo dégg ngeen ko demee ngeen abonné bi mooy Xel mu Sell TV ñaan yàlla suñu borom da dégg fi di dégg ndaanaan yi ñu dégg ko fa léegi fay ñu ngi fii si local si pharmacie da baax bu fi ñëwee rek yaakaar naa mën na see wax lu bari ndax suñu yaay merci ni yàlla gën a wéral ay cëram muy maire bu baax suñu paa njàmbur yéen ñëpp ak waa guy mbëtt ñëpp ñu ngi leen di sant ki nga xamante ni mooy keppaar booy monument buy jóg kenn du moom si mim réew tegal foofu la baaram nañ see def ko yaa jóg